téléspectateur du Trace 221 TV ak Coow du Sénégal ñu ngi leen nuyu am mbégte bu baax ak ànd ak yéen ci leneen li nga xam ne moom moo di actualité lamb ku ne xam ne ni fan yi dañoo yeewu gis li nga xam ne moom moo di live bu viral diggante Fadam Bour ak ki nga xam ne moo di Boy Niang ak Franc 2 loolu doon na live boo xam ne ñi nekk ci monde lutte yëpp ñu ngi koy waxtaanee maa ngi Almadi dama fekk koo xam ne dama ko séen mu toog ci moto Salim ki ma séen mu toog ci moto day décortiquer actualité lamb Doudou bu bee promoya nga xam ne suñu grand frère Bour moo ko moom laa gis mu toog ci buntu Baaramundi j'en suis sur répétition artiste Baye Mass la ñëw kaay mais du mais oui ma XADV la laal de yor na xaalis de mais doom day jaaj maa lay ziar mais yaa ngi soose de waaye bay sant yàlla mais oui ba ay caraxam la laal de baa ma toog nii Salim mais Doudou maa ngi chat jaaj dooli ziar bu baax loo def Almadi ci actualité lamb c'est vrai tu es polyvalent da ngay laal people politique sax da nga koy laal mais il faut qu'on en parle ci actualité lamb récemment lañ gis benn live bu viral lool diggante Fadam ak Bour sa grand frère ñu dugal kii di Boy Niang ak ki nga xam ne moom moo di Franc ñu bëri na nañ nag ñoom ñaari mbër yi liñ communiqué baaxul am na sax waa kër Pikine yu ni Boy Niang pareegul li dal Ama Baldé ci erreur ñëw rek songu Franc moom Boy Niang moom mooy seen sànni tàcc bu mu ko def ban observation nga am ci loolu. jërëjëf Diagne mon ami mon frère di am mbégte ak dalal bi ngeen ñu dalal di nuyu mbokk internet ñuy seetaan yëpp sur Trace 221 ak Coow li Sénégal ñi ngi am mbégte ak contentement ci sénégalais yi di ñaanal waay dawlu yi yàlla yërëm leen tax xare leen àjjana ñi nekk si hôpital yi yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg waaye ñi caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñi nekk bitim réew borom bi may leen ñoom ñu indil seen njaboot yi Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp da nga posé question bu am solo boo xamante ni ci wàllum làmb Fadam mi ngi ci doxal lu am solo mooy tey mi ngi def ay live yoo xamante ne su yokkul làmb rek wàññiwu ko moom Alaaji Fadam nit ku nekk wax ci sa mbaax waaye du yàq dara ci sa mbaax kon dama koy féliciter ba pare avant maa ñëw ci Franc ak Boy Niang parce que li mu def amoon na télé yu ko bëggoon amuñu ko waaw am na site internet yu ko bëgg amuñu ko kon tey bu fekkee Fadam mi ngi may exclusivité yooyu ñun waa axlu làmb ñi nga xamante ne dañoo bëgg làmb di ay amateur dañuy bëgg lañ fa waxante nag ñaari mbër yi ku ne déglu na ko da nga wax lu am solo da nga wax ji mais da nga ko tontu sénégalais mooy Ama Baldé dafa jëloon Franc ci mer ci fugg jox leen ma ko ci jox leen ma ko waa Pikine dañoo sonn dañoo gëj a am victoire même Eumeu Sène def erreur boobu moom it jël ko ci mer dafa jëlee Franc ci mer xaw ma lamb waaye maa ngi jàng léegi maa lay bàyyi xel léegi xam nga lamb nakaruwul xam lamb dégg-déggin rek la laaj lamb du biir day wasin dëgg la Bour yàq na la booy bi yàq c'est le meilleur booy bi maanaam xam-xamu Bour la yor léegi dama xam ne lamb du biir day wasin waaw mooy ñiy wax nii ñëpp kenn xamu si lamb buñ ko ndamoo de ndax chaque dimanche mu weddi loola la nga waxoon waaw lamb rek a sañ loolu kon lamb kenn xamu ko yàlla mooy ànd ak yow nga wax ci loo xamante ne ca bés boobu yàlla moo ànd ak yow. Boy Niang deful erreur ci live bi jox leen ma Franc. def na ko mais du ma ne erreur bi yàkkam ci bëre bi ngay wax mooy fi mu ne nii dafa mandi bëre dafa yàkkam ci bëre mooy digganteem ak Reug dafa yàgg léegi contrat boobu nag moo dem ba mun naa ne daf ko frustré daf ko xaw ma nan laa ko mën a waxee ndax foo ko natt weesu na ko Boy Niang dafa mer instant yi deretu mburam dafa yëngu mais comme li nga wax noonu Franc kenn du ko jël ci mer est-ce que mi ngi bàyyi jërëjëf li ma wax yëpp yaa ngi ko wax nga ko Sénégalais mooy est-ce que xam na potentiel adversaire bi mu am ñi ko jël ci genre domaine yii nii est-ce que loolu arrangé na Boy Niang Boy Niang est-ce que warul dal def 2 pas en arrière xam ni Franc mii Sénégalais yëpp bàyyi ko fi mbër yu ma ëpp xam-xam mbër yu la ëpp doole mbër yu la ëpp qualité ragal a jël Franc yow nga ne yaa koy jël pourquoi Tapha Tine bu jëlu woon Franc du am combat Tapha Tine nangu na jël Franc parce que amul adversaire bu ko ñeme moom ci àdduna
kon tey bu jëlee Franc daf fay teg jeexal looloo waral mu nangu jël Franc moom Tapha Tine da nga wax loo am solo gis nga communication dafa am solo jaaj waaw Franc mi ngi piège Boy Niang te Boy Niang yëgu ko waaye nag jaañ Boy Niang dafa di borom pexe te Boy Niang combat buñ ko wax tey mu dee da cey daan yaa ngi fàttaliku moom ak Sa Thiès boromi pexe yaa ngi fàttaliku moom ak Balla Gaye boromi pexe yaa ngi fàttaliku tey combat bu ñu ko jox ne ko tey mu dee da ciy am ndam lu rëy digganteem ak Tapha Tine mii stratégie la ko Tapha Tine daane xam na ni Tapha Tine moo ko ëpp doole moo ko ëpp relance bu xeexee ak Tapha Tine mën na koo dóor mu kaawoo wala Tapha Tine mën na ko dóor jàpp ko daan Boy Niang boromi pexe la attention waaye li muy am xam li muy am bëre li muy am qualité dafa daje xale boo xamante ne dafa nekk si yoon comme tali la Franc jamono jii kenn mënul wax ci moom dara lu dul tali la oto la day ñëw rek jàll. li Boy Niang li Ama Baldé échec ci Franc Eumeu Sène magam échec ko ci Franc Boy Niang mën na ko échec ci Franc wala mën na ko réussir. mën na ko réussir. comment ça. jërëjëf mooy li ñu souligné woon sànq. mu bañ ko dal. ci premièrement mooy damaa bëgg fayul Ama Baldé damaa bëgg fayul Eumeu Sène damaa bëgg indil waa Pikine victoire su ko dalee ci communication digganteem ak Franc mën naa ñàkk bu ñëwee jëlaat copier la Ama Baldé bëre la Eumeu Sène bëre bu ñëwee teg keset yi xool ñoom ñaar li ñu bëree ak Franc ay waay Eumeu Sène mbër la. est-ce que Boy Niang mën na frein Franc. ankay dama ne la day dem xool kaset yi ñaari mbër yi bëree mu xool Franc parce que moom mi ngi naan moom xam na Franc te dëgg la su ne xam na Franc mbër yi dañuy xamante mbër yi dañuy dencante mbër yi dañuy waajante su ne xam na Franc mi ngi koy wax ci live bi nee na Franc benn kele ngay daane ba nga dee Franc ba léegi. rëñaan xom waaw waa léegi segem Boy Niang xam na loolu ci Franc day dem waajal ko te loolu doole ju bëree ko tax moo koy waajal yow juddu mais Boy Niang ëñu Franc bu amul doole def na ko Ama Baldé mu dem def na ko Eumeu Sène mi nga xam ne am na doole teewul dafa dem donc ëñ wala rañaanu ki nga xam ne moo di Franc dafa laaj yow mi mu koy def nga am doole mais Diagne Boy Niang parewul woon pour Reug Reug kese de Boy Niang forme bii mu am entraînement bii mu indi parewul pour Reug Reug kese mi ngi doon pare yeneen ak adversaire yoo xamante ne ñi ngi ci làmb ji te Franc mii si la bokkoon. ay wax de maanaam xale bu ne ci kër nit ñëw ci kër gi daan ñëpp xale bi di màgg di bàyyi xel loolu dem di entraîner di ko waajal la ko. guddi yooyu la Boy Niang toll. Boy Niang mi ngi waaj loo xamante ne dama ne la da doon waaj combat bi du la ko doon waajal pour Reug Reug kese mi ngi ko doon waajal yeneen i adversaire yu bari en tout cas damay bañ mu am lu ko dal wax nga ko léegi te loolu foog ñu bàyyiloo ko xel mooy na bañ a bàyyi xel ni Franc dama koy jël ngir faj mer ngir daan ba mu daanoon Ama Baldé ngir daan bi mu daanoon Eumeu Sène su ko defee mën naa juum te Franc léegi pour mu juumloo mbër ci làmb ci communication dafa bari. mooy day laal sa orgueil day laal sa xol. alors la Eumeu Sène ci biir plateau mu ne ko da ngay daanu Eumeu Sène juum ba ne ko yow Franc da ngay daanu. noonu la lay def mooy day laal sa xol bi laal na fi xolu Ama Baldé ba Ama Baldé waat fi. waaw si bàmmeelu baayam. kon Franc dafa xam technique bi muy laalee mbër ba mu wax erreur. fi mu ne nii communication. mooy lamb tamit. la Balla Gaye yoroon ci Franc rek laa ko gis. waaw duuduwaay yi. mooy da lay déstabiliser. communiqué loo non duuduwaay yi. da lay déstabiliser da lay déstabiliser ba nga xam ne yow mii kii ngay waxal de. moo tax Tapha Tine ne jël leçon su loolu. te xam ne lu mu guddi Franc wax ju ñaaw dina ko wax ca 2S samedi Franc na waaj kii na waaj Tapha Tine lu mu guddi Franc dina ko wax lu ñaaw lu muy bañ a dégg man maa la wax li ay kaj yi ay 16 gëm naa ne bu xefee Tapha Tine Franc dina ko def loo
Diagne bëgguma wax. mais chroniqueur yi yéen am ngeen problème gis nañ nit taxaw ci internet bi ne kenn waru leen defal contrat promoteur yi ngeen di liggéey ak ñoom Fadam génn na ci wax Buur génn na ci wax ngeen def liggéey bu remarquable ci làmb mérité ngeen contrat wala mérité wu leen. képp kuy liggéey mérité nga contrat. xanaa président de la république sax am na moom. salaire la am contrat am la. ñun ak moom dañoo am contrat. boog réew mi te moom ñun ñoo ko fi teg. ñun lay liggéey. ñu di ko ñaanal jàmm monsieur Diomaye Diakhar di ko ñaanal ak xaritam ba soppeem ba am di jàmmam ba le président Ousmane Sonko. yàlla defal leen jàmm. di wax ni Sénégal nañu bàyyi ñaar ñuy ànd ñu bëgg kutoo kut tàqale leen ñaar ñooñu ba ñuy ànd ca aras la suñu borom ca aras la ko bindee mu door a wàcc kon koo xamante ni amoo lu baax loo ci mën a wax ngelawaay boo amee lu ñaaw téye ko nga noppi. petit promoteur sorteem noo ko gisee. waaw def na sorti waaye sorti bi dafa am lu ma ci am na lu ma ci rafetlu am na lu ma ci rafetluwul ndax maa ngi koy dégg mu naan kuy jiite bugguma sax delluwaat ndax mën nañ ma see woo. petit est-ce que du saa yu amee lu ko naqar rek wax lu métti waa seen. waaw mais loolu baaxul bu yàggee nit ñi la nawoon sax mën nañ la ñi la bëggoon mën nañ la bañ ñi la respecté woon mën nañ la bañ a respecté ci ñi la nawoon dootuñu la nawati nit booy wax si sa kaddu la doomu aadama yi di nawee. Diagne solol garam bubu yu ngande sol tabu diine yooyu l'islam te booy wax nit ñi lay déglu waxoo leen lu dugg si seen yaram yi lu dugg si seen xol yi ñoom ak ki sol yére tubaab bii lañ yemale mooy nit ki du si yére rek lañ koy nawee waaye ci xam-xam ci xel bu sell ak ci wax bu sell la ñuy nawee doomu aadama bi petit dafa juum li tax ma ne dafa juum mooy wax na ba ne kuy njiit waroo di jël ay sàngara la ko waxee quoi kuy njiit du mandi yooyu kenn di ko wax xaw ma nag ban njiit la si ñoom ndax tuddul tur mais en tout cas bi mu demee bay wax loolu kan koy mënoon na tudd tur parce que ñaawal na ko ba pare bu amee lu ko metti dëgg la yoon may na ko mu def conférence de presse am buy ñaxtu mu ñaxtu li ko metti muy wax mu wax li ko metti mais en tout cas sama xarit la moo tax sama soppe la sama am di jàmm la. yow la nga wax dëgg bu juumee. dama koy wax dëgg te ci penc mi la ko waxee. ci penc mi lañ koy corriger. moo tax ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm Diagne Nar. yëgalal Sénégalais yi que ni Trace 221 da la recruté wax. waa Trace 221 da bu ma woowee ma ñëw ndax bu ma woowee ki ma war a woo moo ma woo. tey dañu nekk ci métier bi wax naa ko léegi wax si sa mbaax waaye yàqul dara si sa mbaax. ñuy ànd ci kóllëre ñu xamante ci kóllëre ñu xamante ci jàmm ak salaam rek la ñu mës a xamante kon tey boo amee ca alal bëgg na duudu soxla naa la ci Diagne boo ko deful sax dama lay mere yaa baax waay ndax man dama laa bëgg te yëgoo ko lay dëgg la Diagne ku bëgg Cheikh Ibrahima ma bëgg la daa mel barewul de man la gël bu lay waxal lu baax da koy teral bariwul nag waaye yàlla baax daal man kafe rek ku bëgg Cheikh Ibra waaw ma bëgg la dëgg la waay Diagne ñu café ay jëlal lii ñu wax ci Seera Fall kii na café gi ñëw waaye Diagne ñu café Cheikh bi day daal laal sama waa ji Cheikh Ibra ma ne ko yoruma lii laa yor ba am jëlo ko addee Seera Fall mu ne nañ ci laal café far café ga ñëw am laal ñu café Baye Fall kontaan nañ am nañu mbégte dëgg di wax ni dinañ koy faral di def saa su ne di la jël si ngay wax ci làmb ndax yow bokk nga ci ndaw yi dàq wax làmb ci réew mi fii maa ko wax dañuy jàng rek xam nga boo amee ku mel ni Bour Gueweul di suñu doyen ñuy raam ci moom di dox ci ay tànkam di jóg suba ngoon mu ñuy jàngal bu ñu nit demee ba naw ñu sax yàlla ak moom bu nit demee ba am fitu sax di ñu tiimale lii ñun amuñu xam-xam ci làmb amuñu dara lu ñuy wax ci làmb lu jaar yoon mais bu ñu demee ba nit yaakaar ñu ci wala gis ñu si di ñu tàllal micro grâce à moom la boo jegee diw bu yàggee ngay diw waaw boo jegee diw bu yàggee ngay diw jërëjëf kontaan nañu Fadam tu nuyu naa ko waaw Modou Mbaye nuyu naa ko parce que ñooñu ay doyen la ñoo xam ne maa ngi jàng ci ñoom ca yëguñu ko waaw yaa baax waay chroniqueur yi nekk ci làmb ñoom Lamine Li TV Buzz ñëpp ñi ngi jàng ci ñoom Modou Anta ñi ngi jàng ci ñëpp waaye di ñuy soppey ak am di jàmm yi bu fekkee liñ fi wax am na lu dëng dañu xam ne suñu ñàkk matadi la waaye bu jubee rek ñu xam ne lépp suñu borom la kon wa axiru daawana alhamdulillah wasalaamu aleykum
internetu Trace 221 coow li Sénégal ak Bprod Média jàpp leen ni Diagne Niar ak Doudou léegi lépp lu am ci actualité làmb danañ dem seeti ko ñu waxtaane ko parce que jeune la boo xam ne bàyyi leen ko xel am na bopp bu dul dara ki mu jege li wax sànq rek boo jegee diw bu yàggee ngay diw buur kenn gënu ko xam làmb te moom ak buur ñëw toog chaque jour di décortiquer ko làmb kon c'est très normal moom mu xam làmb Doudou la woon ak Diagne Niar ci ginnaaw caméraman bi sama xarit moo nami borom dëkk yi salim to minal axdaa yi sama xarit bi bëggee